Biserign bamba wacce aduna yor leru boroma kel xamuna mudon Cheikh Ibrahim Fall ko gis xame ko daf ko boroma ci borom bi 7 avril biserign saliw don no ler ko toge boroma kel xamuna mudon serign ba ci juuna ko gis ani go boga topi boroma ci borom bi 7 avril ñaari jëm len yi soppi jotay soppi melo ake moye ci wotir dem ta set gis fa ta moy se xamul la mu do dam lu set wa moy yak ñam wa moy nandale nawi jamono ci borom di set abri daw ya mu daw ni ko ndaw yay defe lang ci wotir wa xamul la mu do ko se fa ta xaw ni ko yek sil ni yo mu jote yo ya ci borom di set abri serign saliw laaj mu ko bo turam ko beke kero sere xalam ya matu gam rakam magi mag rek lay misal muy borom sa ye borom di set avril serign bamba ak señ be joni ro seni magalen gam xamul la mu do jebalen sen bop deg digal fatte magi ya ye borom di set avril serign saliw jox len farande bu keur bayyi Get out.